في صفا بيوم بعد الوفاء مع زهاب الهنفاء بهديه المهزم صل على ليس الزفا aouzu billahi bismillahi barke borom Touba ba tey ñu fàttale ni ñu ngi ci waxtaani Serigne Touba yi wala njàngaleem Serigne Touba yi wala ndénkaane Serigne Touba yu neex yi te bari lool njariñ ñëw ci nettali juróom fukkeel bi ak ñaar Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na dee leen fonk ak mbokk ndax alal yàlla te kenn bëggul ku sàggane sa alal siiw na Serigne bi xaadalahu laahu maxtaara lahu daa mel ne aaya bii lay leeral wattaqullaha allati tasaaluna bihi wal arham ndegam ragal yàlla la suñu borom tudd tekki ak mbokk kon da nga xam ne ginnaaw bu ragal yàlla jàllee dogu mbokk dañu war a gën a ragal wallahu aalam ñëw ci nettali juróom fukkeel bi ak ñett sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaar lahu mu ne ko bi nga xëy ak léegi lan nga fi wax mu ne ko nit nuyu na ma fay ko ne ko baa jàmm nga am jàmm rek sëriñ bi ne ko néew na lool waaye bu ëllëgee nay gën a néew ci siiw na yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallama nee na ku gëm yàlla ak bis penc del wax lu baax wala nga noppi sëriñ bi nag daa dem ba xam ci noppi loo xam ne mënu ko wax kenn moo tax mu ko daan digle lu bari na lool lu ñuy jàppee waxi yiw te moom waxi neen la ko jàppee woon bokk na ci njariñu néewal ay wax loo wax dees na ko gëm dees na ko mën a takk safaanu bari wax bokk na ci njariñu nopp jaamu yàlla ya day yomb ci yow lool bokk na ci njariñu nopp jaamu yàlla day neex ci yow safaanu wax ju bari bokk na ci njariñu noppi doo gaaw a fàtte doo dégg itam lu la naqari mukk bokk na ci njariñu noppi da nga tàbbi àjjana yi àdduna bu wér safaanu bari wax bokk na ci njariñu noppi sab xisaab ëllëg du bari bokk na ci njariñu noppi seytaane du la mënal dara su ko defee war nañoo xamaale itam ne diglu ak wax ñooyam kon waree su te diglu ay caaxaan waree su ko wax fi mu ne nag dañoo toll ci jamono joo xam ne mooy lu gën ci jaamu yàlla yi moom noppi ndax wax li muy jur yi musiba kenn mënu ko takk te sellal ay wax ba yàlla yi kese tax jafe na lool te wax ju sell rek moo dul ami lor adduna ak allah ak tey ak ëllëg yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbi wa sallama nee na jëpp waxi doomu aadama ci kawam lay dellu ba mu des digle lu baax ak tere lu bon nee na itam moom sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam ku noppi mucc kon kay ku noppiwul du mucc yàlla nañu yàlla doollee dimbali ci barke Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ñëw ci nettali juróom fukkeel ak ñeent am na ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu masa wax duyal ma satala yi mu jël satala ya waaye defukaayu ndox gu mu àgg fekk mu jeex satala gu ci ne mu duy ca suuf ba mu fees mu teg ko fa ko sëriñ bi war a fekk waaye gu ci ne ba ko sëriñ bi dëngalee ndox la ca fekk ci siw na taalibe yi ku ci ne ak tolluwaayam ba muy jëfe ku ci ne ak ni mu jàppee sëriñ bi waaye man li ma gis mooy bu la sëriñ bi digalee dara nga jéem a sonn ba loola am boo ko mënul nga wax ko bu wér ci kaw ay teggi ne ko nangam daa jafe wala bëriwul lu muy am wala leneen dégg nga maam Thierno bi mu ko laajee ndax daay wurus am na la mu ko tontu dégg nga sëriñ Masamba ba mu ko waxee yët ma saxaar la mu ko tontu su ko defee boo ko leeree la mën a am faw dan la dolli leneen loo waruloon xam wallahu aalam ñëw ci nettali juróom fukkeel bi ak juróom sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas nay dox ba yegg ci péncum buur bu ñuy wax berkedd mu gis fa kenn ci ñuy tuddee ay dak ñu koy topp mel ne ay taalibe sëriñ bi ne ko boo demee nga nuyul ma berkedd kooko dem wax ko buur ba mu ne ko boo demee laaj ko nu mu tudd sëriñ bi ne ko Muudu Mbàkke moo koy nuyu booba ci noonu la gënoon a siiwee mu ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi ne ko damaa bëggoon nga yegsi ci kër gi ngir yàlla sëriñ bi may ko ko mu ne ko damaa bëggoon nga dimbali ma dugg ci sama néeg bi sëriñ bi may ko ko mu ne ko damaa bëggoon nga yendu ci kër gi ngir yàlla sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu may ko ko mu daal di defar ab añ bu baax ba mu noppee soxnaam yóbbu ko ca néeg bi sëriñ bi nekk yóbbaale ndox ak lépp waaye taxul sëriñ bi fa mu toog di bind mu jug fa ba mu defee ab diir buur yebal soxna si ne ko demal xool ba xam noppi na ba mu ñëwee fekk sëriñ bi ubbiwul bool ba sax
mu génn wax ko ba ca yoonu ñetteel wax mu ne ko nan dem. bi ñu ñëwee mu ne sëriñ bi bu fekkee ñam wi dëdul saw ñam nga wax ñu wutal la ñam wu dëppoog sa ñam sa bëgg waaye yenn ci sama kër gii ba ngoon te añoo diis na ma lool. sëriñ bi ne ko li tee ma jëfandiku ci kër gi la nekk nekkul ci ñam wi. mu ne ko su ma ko xamee ak lu mu mën a doon dana fi jóg. sëriñ bi ne ko sa kër gii daa am ñu fi nekk ñu ñuy tuddee ay jaam ak i dag yoo xam ne ña nga bàyyi ko woon ca xareb Samba Sadio te ñooñu yoon jàppu leen. buur bi wax ka ko daan yéenil ne ko tàmbale ko ci kër gi ba fa dëkk bi yam képp ku ñu fi daan woowee woowu tur goreel nañu ko moo xam ku bàyyi ko woon ci xareb Samba Sadio wala geneen wala keneen. ñu bari yéen wuñ fa keroog mu daal di jébbal Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaraloo ñetti doomam daal di bëgg a jébbalu sëriñ bi ne ko bu dee yow dama cee amagul ndigal yu sa borom sama borom subhaanahu wa taala waaye sa doom yii moom am naa ko ci. sëriñ bi daal di dellu waaye taxul mu bàyyi saa su defaroo ba jekk fekk sëriñ bi ne ko jox naa la sama bopp sëriñ bi ne ko dama cee amagul ndigal yu sunu borom sama borom subhaanahu wa taala. ba ci ñetteelu yoon wa mu ñëwati ne sëriñ bi jox naa la sama bopp sëriñ bi ne ko dama cee amagul ndigalul sama borom. ba mu génnee bay dem sëriñ bi woo la ko mu ñëw sëriñ bi ne ko xaaral ma laaj ko sama borom wàcc ko fa dugg ca biir ab diir mu génn ne ko sama borom nee na nangul nañu la. sama borom nee na bu ëllëgee yemal xiyam maa fay doon sa ndey doon fa sa baay doon fa sa nijaay siiw na. ñaari doomam yooyu kenn ka sëriñ Abdullahi Diop lew na la tudd sëriñ Mouhamadou Moustapha la ko sëriñ Tuubaa xaar loolu maxtaaraloo boole loon ka ca des maam Thierno la ko boole loon. mel na ne nguurug àjjana moo gën a sax nguurug àdduna ndax buur bii waxuma ko waaye ay doomam sax fi mu ne kenn gisatu leen kon war nañuy bàyyi xel ne àdduna guddul fi mu ne nii mu def bu ko defutoon fi mu ne ma nga feneen ci ay natt yoo xam ne kenn du ko yëg kenn du ko ca mën a dimbali. ba tey danañu xam ne sëriñ bi xaadaloo maxtaaraloo la ko yóbbu woon ci kër buur bii mooy xam ne dana ko mën a dimbali itam ñi mu àndal ci kàttanug yàlla mi nga xam ne moo koy digal di ko tere. danañu xamee sëriñ bi itam bala moo mën a jëriñ kenn njariñ lu mat sëkk faaw da nga koy jox sa bopp bu wér ngir jëm yàlla subhaanahu wa taala. ba tey xam nañ ne dimbali ku yorul mbooloo moo gën a yomb dimbali borom mbooloo wallaahu aalam.